محمد ربي العظيم حمدا mbokk yi ñuy seetaan am nañu mbégte lool dellu siwaat ci ñaareelu pàcc muy deuxième épisode ci li ñu dooroon ak yéen mu jëm ci thèse bi nga xamante ni bii professeur Rawane Mbaye defoon na ko ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom 1975 te tudde woon ko walla mu tudde ko l'islam au Sénégal ñëwoon naa ak yéen ci pàcc bu njëkk ba ci tontu walla jubbanti gi nga xamante ni bi man ak Sidna Omar Ba def nañu ko ab téere ngir tontu ko pàcc bu njëkk bi nag maa ngi tàggoo woon ak yéen ca gërmi ya mu limoon ni dañoo ñëw làqusu ci sëriñ bi walla ñëw jébbalu si ci sëriñ bi te mu limoon ca ku doonoon ab dameel muy ex dameel Birima Fall ak buur Saalum Gédel Mbóoj ak Teeñ Tanoor Fall ak Lat Joor ak buur ba Jolof Alburi Njaay loolu moo doon correction numéro 3 te boo demee ca thèse ba xëtu ñeenti téeméer ak fukk ak benn page 411 loolu yi fa la nekk loolu yi nag ñun bi nu koy tontu doon ko wax ni lanu waxoon ca pàcc bu njëkk ba muy ma koddu Faal mi wax ni ab damel la woon te ñëw ci sëriñ bi te nu xamal ko ni ko ñaari ma kodd yi ñu xam ci damel yépp menn mënu cee ñëw ci sëriñ bi loolee moom lañu ko tontu ci Birima Fall mi mu wax ndax Birima Fall mii mu wax moom Rawaan boo demee ci dameeli Kajoor yi day xamuñu ci Birima Fall mu mën a ñëw ci sëriñ bi ndax ci dameeli Kajoor yi Birima ma ci njëkk a doon dameel muy Birima Fatma Penda mi ngi toogoon ci ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar 1777 doon na dameel fukki at ak ñett ci atum junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ci la saay kooku kon ba muy doon dameel sëñ bi ñëwagul jamono ñaareelu Birima mi ñu xam ci dameel yi mooy Birima Fatma Cubb Birima Fatma Cubb atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent la doon dameel ba ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar 1809 la doon dameel ba 1832 jamono jooju itam sëriñ bi feeñagul jamono ba ñuy mën a ñëw di jébbalu walla ñuy làqatu ci moom ñetteelu Birima bi ñu xam ci dameel yi mooy magi Lat Joor mooy Birima Ngóone Latiir
moo Lat Joor ñoo bokk ndey muy Linguère Ngoné Latyr Fall. Birima moomu moo wuutu maamam Maysa Tend Joor ci ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom, nga xam ni at moomu am nañu wax ni ci la sëriñ bi gane jamono. moom ñeenti at la doon dammeel, ndax ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent muy 1859 ci la saay. kon moom fekkante na fi ak sëriñ bi, waaye sëriñ booba sëriñ bi ci ay juróom-benni at lay war a tollu. moo xam ñaari lël yi ñu wax muy 1853 ak 1855 bu mu ci doon, Birima Ngoné Latyr mënut a ñëw di làqu suti ci sëriñ bi. Buur Saalum bi muy wax itam di Gédel Mbóoj moom musta ñëw ci sëriñ bi, musta jébbalu itam ci sëriñ bi. dan koo xamal ni ko ngir fàttali, moom Gédel Mbóoj tubaab yi jàppale woon nañ ko ngir mu xeex ak Sayer Mati Ba gi doomi Tafsir Maba Jaxu Ba ñi nga xamante ni sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko ca Poroxaan di ko Maba Jaxu Ba yóbbu Saalum. Sayer Mati xeex na ak Gédel Mbóoj ci weeru avril atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar, avril 1887 muy xeex boobu ñu doon wooyee la bataille de Goumbouf. xeex bi avril 87 la am. xeex boobee Tanoorub Goñ Jeng, ndax moom Tanoorub Goñ Fall la wax te Tanoorub Goñ Jeng la santul Fall. teñ ca Yaasin Joor Galo Gànna mi ma leen waxoon ca pàcc bu njëkk ba nii, tërlu woonte na ak tubaab yi ab dëlante, muy siñente nañu ab traité ngir Lat Joor bañate dugg Bawol. te juróom-ñaari at gannaaw ba tubaab yi folli ko, kooka moo sant Fall, waaye Tanoorub Goñ moom Jeng la sant. kon ba mu demee wallu ji Sayer Mati Ba, ñu xeex ak tubaab yi ba Sayer Mati Ba dem Gàmbi. waxoon naa ko ca pàcc bu njëkk ba, bi Tanoorub Goñ dëppee dellu si Bawol ci la ko tubaab yi doon topp, ci la faat lieutenant Mene. ba mu ko faatee itam newoon naa leen tubaab yi gisoon nañ ni jàmbaar la, moo tax jàppuñu ko, tëjuñu ko. kon Tanoorub Goñ fal nañ ko teeñ ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk. waxoon naa leen itam ndigal li nga xamante ni gouverneur Clément Thomas joxe woon na ko, ni ku am murit nekk ci sab canton danga ko dàq génne ko. jëf jëmu ca jëf sëñ Moussa Ka wax na ko, ca moom at la teeñ Tanoor kalaame seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi. kooku kon mënul woon a ñëw di jébbalu ci sëriñ bi wala muy làqatu si ci
sëriñ bi. ba tey boo demee ci thèse bi ci xëtu 411 daf caa wax ni Damel Lat Joor Ngoone Latiir ñëw na seet si Sëriñ Tuuba Daarul Manaan muy mbir mu doy waar ndax moom professeur Rawane Mbaye daa mel ni dafa yor machine boo xamante ni day supparñi lël yi muy dat yi ndax Daarul Manaan bi sëriñ bi demee ci géej gi ba muy dem mu ngi tàggoog borom Daarul Muxti bàyyee ko njaboot gi ak yoon wi ca Mbàkke Bari ca Jolof sëriñ bi dem borom Daaru Muxti ñëw Mbàkke Bawol jóge fa ñetti at ginnaaw bi ñëw sañ ci Guy Ngura soo taxawee fi ñuy wax héliport ci Touba wëlbatiku jubloo ak Mbàkke lew bi ngay jàkkaar lool foofu moo doon Guy Ngura ci 1898 le sëriñ bi jox ay leetar ku ñu wax Abdoulaye Ndour mu bàyyi ko Gabon di ñëw Sénégal mu jox koy leetar ni ko na ko joxal rakkam ji mu bàyyee taalibeem ba njaboot gi ak yoon wi kon ñetti at ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi ci la yónnee leetar yooyu jox ko Abdoulaye Ndour bi mu joxee borom Daaru Muxti leetar yi ndax xam ngeen ni booba jógee Gabon ñëw Sénégal yeex na te boo ñëwee Sénégal it bala ngay ñëw Daarul Manaan booba dem ak dikk melul ni léegi Abdoulaye Ndour moom yi ba muy dellu fekk na Cheikh Moustapha El Kérim sëñ Modou Moustapha bind na téereem bu njëkk yu ab kaamilam ba Abdoulaye Ndour di dellu Gabon sëñ Moussa Ka nee na ba Abdoulaye di dellu min Conakry maam Thierno jox koy addiyaam ak a bari booleeg mbindum taawam ba am di Moustapha Cheikh Bamba yër ko muuñ ni Thierno xat wa fa kon 1898 la jot leetar yi sañ ci Daarul Manaan 1900 sëñ Cheikhouna Lo yal na sunu borom dolli yërmande ci moom nee na ma waajuram sëñ Maxtaar Bintaloo nee na ko moom la borom Daaru Muxti woo mu ñëw mu ni ko demal ci sa daara jël fa ay dongo bu ngeen demee ca guy tàggoo ngeen nësër fa ab dëkk ñu sañ ca Daarul Manaan 1900 Lat Joor mi mu ni seet si na sëriñ bi Daarul Manaan kenn ku nekk xam na ni ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn le 27 octobre 1886 ci la Lat Joor daanu ci Déqale diggante 1886 ak 1900 fukki at la ak ñeent kon Lat Joor faatu na ca Déqale fukki at ak ñeent ñu doog a sañc Daarul Manaan mbokk yi kon Lat Joor nan lay mën a faatoo fukki at ak ñeent gannaaw ba mu dekki loolu lay mën a wax ngir fekk ci sëriñ bi Daarul Manaan loolu intellectuel bu toll ni professeur suy bind dafa war a indi ay delluwaayam ay source waaye lii de indiwul
fenn fu mu ni falaa ko jële wala falaa ko gisee. kon ku faatu 1886 nooy seetee sëriñ bi 1890 loolu moom la indi ca thèse ba. ndax Daaru Manaan biñ koy sanc sëñ baa ngi ci géej gi, sanc nañ ko ba mu am ñaari at mu doog a ñibbisi, te bi mu ñibbisee ñeenti weer la fa def ak fukki fan ak juróom-ñaar wala juróom-ñett. ndax bi mu ñibbisee wàcc Ndakaaru le 11 novembre ñëw Ndar jaar ci réew mi di tukki ba ñëw Daaru Salaam maam Cheikh Anta ganale ko ngan gu réy googu ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier 1903 la sëriñ bi ñëw Daarul Manaan. ci fukki fan ak ñett ci weeru juin li bisub gaaw ci atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak ñett le 13 juin 1903 ca la fa génnewaat ngir dem gànnaar. kon su professeur Rawane Mbaye waxee ni Lat Joor fekk si na sëriñ bi Daarul Manaan, loolu yéen a ko déggandoo. kon lii ma indi Lat Joor faatu 1886 ñu sañ ci Daarul Manaan fukki at ak ñeent gannaaw ba 1900 moom mu bëgg faa indi Lat Joor mu seet ci sëriñ bi. loolu mook ñooñu nga xamante ni lim na leen ni ñëw nañu seet ci sëriñ bi laqatu ci moom wala jébbalu ci moom, muy Teeñ Tanoor bi nga xamante ni santale na ko weneen sant, te Teeñ Tanoor doon noonu sëriñ bi. Gédel Mbóoj ma nekk ci Saalum mu bëgg koo indi, te yii yëpp amu ci lenn loo xamante ni indi na ab delluwaayam muy ab sursam. kon ñetteelu jubbanti bi muy correction numéro 3 dégg ngeen li nga xamante ni moom la professeur Rawane Mbaye bind. dégg ngeen itam ni nu ko jubbante, ndax waxoon naa ca ndoorte la ni moom dafa am jafe-jafe ay njuumte ci ay dat, te loolu li koy firndeel rek mooy li mu wax ci Lat Joor ku faatu ba am fukki at ak ñeent nooy fekkee sëñ bi Daarul Manaan. loolu doy na war, te ba ñu tàmbalee ak léegi ñi mu fi tudd ñi ñëw nañu ci sëñ bi wala jébbalu nañ ci sëñ bi muy ay dammeel, kenn ko ci fekkante ak sëriñ bi jamono mooy dammeel Birima Ngóone Latiir, te moom bi muy saay booba sëñ bi ci juróom benni at lay toll. kon li lépp xamunu fan la ko professeur Rawane Mbaye sukkandikoo, waaye nii lañ ko toppee ak moom correction par correction. kon leeralu ñetteelu correction bi mu ngi noonu. dig daje ci ñeenteelu correction bi nga xamante ni soo demee ca thèse ba danga ko fekk ci xëtu ñeenti téeméer ak fukk ak juróom, maanaam page 415.
لن كان الله يا